Senevision.com wóor la ñuy tëggoo Senevision.com kumpa tàggoon ak yéen. kii nag di leen wéy di ñaan ngeen di abonné ci suñu site bi di Senevision.com te bu leen fàtte di bës cloche bi. Va passer là où il veut passer. C'est un citoyen libre, il n'est pas condamné. C'est un citoyen libre, il a ce droit-là et ce droit est garanti par la Constitution sénégalaise. La liberté de circuler des personnes et des biens et ce librement en majuscule. On va exercer, regardez cette foule qui s'amasse, cette déferlante humaine qui s'amasse autour du président Ousmane Sonko. mi ngi noonu xale yaa ngi noonu taxaw ak détermination nee nañ fii la ñuy jaar waaye situation bi boo ko xoolee nga xam ni provocation la. Ils vont encore tirer des grenades lacrymogènes et ils vont encore blesser des milliers de jeunes. Mais malheureusement, on ne sait vraiment pas ce que veut réellement ñi nga xamante ne ñoom ñooy les tenants du pouvoir, les forces de l'ordre qui sont, comme je dis, facteurs du désordre. Ça, c'est une première dans le monde entier. Nit ki yóbbu nga ko procès dem na wuyu tranquillement di génn di ñibbi tranquillement te doo ko bàyyi mu dem yoonam mu ñibbi këram ànd ak ay nitam waaye bànneexu sénégalais yi moo leen neexul waaye liesse populaire sénégalais yi moo leen neexul malgré vie bi lu mu saf lool métti lool Ousmane Sonko moom mooy yaakaaru askan bi Ousmane Sonko moom mooy bégal xolu sénégalais yi ci loolu la ñu ne gars yaa ngi wax policiers yaa ngi noonu gendarmerie yaa ngi va passer là où il veut passer. C'est un citoyen libre, il n'est pas condamné. C'est un citoyen libre, il a ce droit-là et ce droit est garanti par la Constitution sénégalaise. La liberté de circuler des personnes et des biens et ce librement en majuscule. On va exercer, regardez cette foule qui s'amasse, cette déferlante humaine qui s'amasse autour du président Ousmane Sonko. mi ngi noonu xale yaa ngi noonu taxaw ak détermination nee nañ fii la ñuy jaar waaye situation bi boo ko xoolee nga xam ni provocation la. Ils vont encore tirer des grenades lacrymogènes et ils vont encore blesser des milliers de jeunes. Mais malheureusement, on ne sait vraiment pas ce que veut réellement ñi nga xamante ne ñoom ñooy les tenants du pouvoir, les forces de l'ordre qui sont, comme je dis, facteurs du désordre. Ça, c'est une première dans le monde entier. Nit ki yóbbu nga ko procès dem na wuyu tranquillement di génn di ñibbi tranquillement te doo ko bàyyi mu dem yoonam mu ñibbi këram ànd ak ay nitam waaye bànneexu sénégalais yi moo leen neexul waaye liesse populaire sénégalais yi moo leen neexul malgré vie bi lu mu saf lool métti lool Ousmane Sonko moom mooy yaakaaru askan bi Ousmane Sonko moom mooy bégal xolu sénégalais yi ci loolu la ñu ne gars yaa ngi wax policiers yaa ngi noonu. Senevision.com wóor la ñuy tëggoo Senevision.com kumpa tàggoon ak yéen. kii nag di leen wéy di ñaan ngeen di abonné ci suñu site bi di Senevision.com te bu leen fàtte di bës cloche bi.